alhamdulillahi may sant Seydi Baram Muhammadu Ñas feeñ na soodaan waaye Baram alhamdulillahi may sant Seydi Baram Imam Muhammad ñëw na soodaan baay Baram Ñas Kumba yaa ñu andil nasrul haqqi bil haqqi télé bi feeñal waqi Seydi Baram dara wumpatuñu ci pey bi ngir nasrul haqqi bil haqqi moo fi feeñal mbiri bàyyi barke Baram sant nañ Yàlla soldaar bu mag bi ñëw na xuus ci digg mandingu suñ baay Baram Imam Muhammad ña kile jëfe ndigal Imam Hasan moo ko tëbbu waaye Baram samp na daara di jàngale samp na masjid tey mu andil ñu nasrul haqqi waaye Baram Imam Muhammad kile xam Qur'an te di ko xam le yéen kile jàngale hadisu nabiyu barke Baram xam Yàlla gu wér moom la def te di ko xam le Ñas Gumba yow sooyo barke Baram sa baay yu baax yi ak sa baay yu baax yi lañ la digaloon loolu ngay jëfee Imam Muhammad waaye Baram lakasaayu leen jéema nag Imam Muhammad ngir ñu liggéeyal suñ baay Sëriñ Baram gaaña nga buur jëm Madinatu Baram ngir liggéeyal suñ baay Sëriñ Baram